Gora noo def. maa ngi fi bàyyi jiw. yaa ngi toog ci buntu kër gi da looy xaar. waaw Ndiago lay xaar mu génn. waaw. tey mu nekk yaakaar naa ne seen face to face bu mujj diggante Franc ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé. combat bi amoon na enjeu bu mu am ba tey sax mu ngi ci. moo waral promoteur bi ñemewul boole ñaari mbir yi ñu daje ci face to face parce que jàpp nañ ne bu ñu dajee ñoom ñaar ku ci nekk am na lu mu naral moroom. pour raison de la sécurité ñu ne nañ leen ko defal triplex. Franc toog ci biir goxam. Ama Baldé toog ci biir goxam. wax sénégalais yi ku ci nekk toog sa biir kër seetaan ko ban gis-gis nga ci am. waaw dañ koy rafetlu rek mais xam nga làmb moom ak coow ñoo ànd. làmb moo ko li mbëri di wax rek làmb saytaane ba ci saytaane jógee làmb dara desutu ci. làmb affaire saytaane tëgg affaire saytaane la ngémb affaire saytaane la tuut affaire saytaane bëri ci biir géew affaire saytaane ndax xeex la. làmb moom saytaane. waaw làmb moom ba ci saytaane jógee dara desutu yi. waaw comme li ma wax rek làmb ji moom ñu ñaan incha allah rabbi le 16. mu ne François Gomis daan Amadou Baldé incha allah. loolu dina yomb. waaw mën na yomb. Ama Baldé mi laaj Franc mi ko fit ne Franc xam na ni ñëpp dañ ko fee bàyyi mais jox leen ma ko ma weeje ko ndax musta am dégg mu ñëw. mbër laaj na mbër ba taay mbër mi du ma ko daan ko loolu du dara ci bëre gars yi ñëpp nekk di wax rek mbër laaj na ba taay mbër du ma ko daan ko mbër laaj na ko daanu moom laaj na fi mbër yi daan ko loolu du dara ci bëre. mais préparation bi dañu gis ni Franc ci biir combat bi combat bi taxawee dem na préparer ju France Ama Baldé dem préparer ju France mais ñoom ñaar ñëpp biñ ñëwee ku ci nekk dafa am poids bu mu indi woon mais ci biir shooting yi gis nañ ni ñoom ñaar ku ci nekk poids bi nga indi woon dindi nga ko yow sa xalaatu bopp loolu lan moo koy def. sama xalaat mooy Franc moom liggéey na rek waaw maa ngi ñu am entraînement suba ngoon moom liggéey na. mais Ama Baldé tamit liggéey na. waaw liggéey na weddi ma la mais xaw ma lu muy liggéey man Franc laa mën a xam lu muy liggéey. mais daal liggéey nañ la si incha allah rabbi bu soobee yàlla Franc ñëw arène nationale da nga xam ne liggéey na. ci biir shooting yi ñoo leen gisee parce que gis nga shooting Ama Baldé mu simmeeku nag ngemb sincèrement nga gis état bi. waaye jii man li ma wax lépp jóguma ci. keroog arène nationale ba arène suuloon Franc daan keroog bi ñu nekkee fële. 2h buñ suuloon Franc daan keroog shooting yi gis naa ci loo xam ne ba fa Franc eggee day daan. lan moom maa la ko wax loolu dama ci wax. loo xam te moom neex na ma trop ci ni mu entraîné. de Ama Baldé entraîné. waaw loolu lan la. non loolu dama ko wax maa xam naa ko wax Franc. kon yow jàpp nga ni Franc gis na turu bi mu mën a jaar Ama Baldé pour daan. waaw gis nañ ko bu yàgg. lamb lan moo si nekk man baa ji li ma wax leer na. lamb ji mbëri sóob naan sama bakkan laa ji teg mosoo gis mbër buñ daan mu jël piyal naan ko suul ma ci arène nationale buñ xëyee danaan sa ay su paree yàlla àndul ak man mbër yëpp loolu ne man ak sama morom dañuy wàññi nag liggéey ba dee entraînement mais nag mbëri yëpp naan dama sama bakkan laa ji teguñ seen benn bakkan ndax ku ci teg bakkan boo pare nga jël piyal ni ko gat ma suul ma fii arène nationale te kenn gësu fa suulu fa waaw mbëri kenn duxul ci kaw jaww ji kenn duxul ci kaw air bi kenn duxul fenn ñëpp ay mbër lañ mbër nag di nga am ku la ëpp doole wala ku la dàq bëre wala ku la ëpp succès mu bëre waaw. mais Ama Baldé ak Franc kan moo ëpp weccitu bëre. góor a sans far nag sans far. Amadou Baldé li mu wane ci làmb. combat capital yi nga xamante ni bëree na ko am ci ndam. Franc moom ñëpp xam nañ daal mais ku ëpp weccitu bëre. Ama Franc ko dàq bëre. man maa la laaj loolu. Franc moo ko dàq bëre moo ko ëpp weccitu bëre. mu ko Franc dàq bëre. li mu ko dàq bëre fu bëri ci xeetu bëre. Franc moo ko dàq bëre boo ko ñoom ñaar ni ñuy bëree. Franc moo ko dàq bëre moo ko gën a puissance ci bëre. ñu bëri nag xamuñ loolu. Franc moo ko dàq bëre moo ko gën a puissance ci bëre moo ko bu ndoxtu bëre moo ko gën a gaaw ni ñu bëree. ba pare Franc moo ko dàq déplacement ci biir bëre. moo dàq déplacement. waaw ci biir bëre. Ama Baldé lan la mën ci bëre. Ama Baldé mën na bëre. mooy lan mooy bëre. première chose am ci bëreem bu gën a wóor mooy dàq nit ak placage mooy comme mu song la rek teg la dënn bi jàpp sa ñaar tànk yi wala dara rek wéeru la comme ni def ama neex comme ni mu bëri ñoom Zos comme ni ñoon moom mën na dem nga daw jël tànk yi mu déplacé diire la jàpp sa ginnaaw ngeen mu rëpp loolu mën na ko. mais nag góor Ama Baldé ba mu dee Ama Baldé ba léegi. jënd bu mu mës a daan mbër daanaata ko mbër. Balla Diouf. Papa Sow. Zos. Malick Niang. da ngaa mas a gis mu. da ngaa mas a gis mu mbot mbër. waaw est-ce que mbër yegg. waaw baal ma ñu da nga mas a gis mu mbot mbër. est-ce que mbër yegg na ko. waaw baal da nga mas a gis mu mbot mbër. da nga mas a gis mu dóor nit naaw. da nga mas a gis mu jàpp mbër fermé ko daan ko. da nga mas a gis mu buub ñaar tànku mbër daan ko. bu su ko def mën na bëri nag mais du ma ko champion la Ama.
yàgg naa la ko wax ndax li ñu soxla ci bëri am na ko am na xadar am na xadar am na fit ku bëree mais nag Franc moo ko dàq bëri. Franc moo ko dàq bëri. waaw Franc moo ko dàq bëri bokk ñu bëree. ñoom ñaar xeex wala bëree boo doon digal Franc ban lay def. bu mu ci bëgg booy baa ngi koy xaar ci digg arène nationale bi bu mu ci bëgg laax booy fekk suuf mooy choisir. xeex wala bëri su bëggee xeex day xeex su bëggee bëri day bëri bu mu si bëgg booy baa ngi koy xaar ci digg géew bi. mais Gris Bordeaux ak ni mu mënee xeex Ama Baldé daal oui ma xeex ak moom ci Gris Bordeaux mbër champion la sunu mag la mag mu amul réaction la doon bëri te mënu koo daan keroog Zarko mi am réaction da koo daan da koo luqi daanu ko man jóguma ci li ma waxan daanu ko da koo luqi waaw mag mu amul réaction la doon bëreel te xulli ne ba mag bi ne coppe tànk ba laxa suñu diggile ba dóor ko ay naax fermé ko waaw ñun xoola bàyyi ji ay mbër lañ de mais bëri rek lañ xam mu mel ni Pikine li ñu gëm mooy mbuumu jaam gi dog na waaw diggante Parcelles ak Pikine la ngeen mus a am ci ñoom ci lépp ci wàllu làmb da ngeen koo foroon jël leen waaye Pokola wane na ko waaw indi na ndam li Pikine dañ koy xas yéene téye non Pikine ñun suñu naw leen seq ñu ay buumu jaam mais dañu seq ñoom bëre ngir am ndam ngir Parcelles ñoom ñu bëre ñu seq ñun bëre ngir am ndam pour Pikine mais ñun nekkuñ ci détail yooyu li booy bi wax jógu ci xaj ñoom ñëpp xaj nañ ci waaw ñoom ñëpp xaj nañ ñoom ñëpp xaj nañ ci face to face bi tey lan lañu xaar ci Franc ak Ama Baldé ñu weccante ko ci ay kaddu yoo xamante ne day neexal làmb waaye benn du déborde. waaw weccante rek pour le 16 ñu mën a weccante ci géew bi weccante bi moom lu ñu wecce loo indi fii ci billet le 16 na nga ko mën a wut na nga ko mën a wecce ci géew bi rek. ah kon ku jënd billet da nga ko war a fay supporter. da nga ko war a fay supporter yi bëre noonu la. ah waaw. waa Pikine waa Pikine nee nañ foofu seen toolu maam la suuf si ñoo ko moom te Parcelles xam nañ ni suuf si ñoom ñoo ko moom. toolu maam boo mënoo fa ji mboq mënoo fa ji dugub mënoo fa ji ñebbe mu sax naan sama toolu maam la foofu kenn moomu ko foofu ab technopole ak dex guñ sëkk kese la kenn moomul foofu koo ci wax man maa moom fii Sénégal kenn ëppale wu fi kenn xamal lu fi gaayam titre foncé nga fi am sa carte d'identité kese nga fi am moomu fi dara sa kër nga tam ñeneen ñëpp dañu fi amee kër koo fi dégg man maa moom Pikine nag maa moom Parcelles maa moom ñeen gars yi moomul tous léegi si Pika Paako borom double nationalité wuy ma lan la ko gars yi wooye wuy ma benn nationalité xotti na Modou Lo xotti na ko beneen bu Franc diggee dina ko xotti kon dootu am nationalité dootu am nationalité ndegam double nationalité yor le 16 Franc xotti beneen bi lengs le 16 Franc xotti beneen nationalité lengs bi ngay waxal lengs bi man xaw may lengs ak ji de man sama rakk ji laa xam daal te incha allah le 16 dina am ndam incha allah te ma ko yàlla may ndam macha allah am na solo kon ñu xaar Franc mu génn waa di sant nag kii di sant ku mel ne Momo Mbaye ñu koy sant di ko gërëm sant yaay maître Dior Diagne di sant Bokar Seck doomu Sayar Seck moom mu ñëw jàpp ci combat bi di sant Pape Aline Ndiaye di sant Youssou Ndoye di sant Ngagne Sagana mu ñëw jàpp ci combat bi di sant góor gi suñee mu ñëw jàpp ci combat bi di sant suñu président écrit Mame Père Ba amuñ fayam ñun waa jàmbaar waa Parcelles gépp di sant Mansour Ba PDC day sant bu baax a baax di sant waa Alburax ñu tëgg combat bi Baye Ndiaye ak Magam Assis Ndiaye wax liñ sumb ni yàlla na ko suñu borom eggale si jàmm ndax ñu ngi avancé lamb te ñun lamb loolu lañ soxla di sant nag fépp fu supporteru Parcelles nekk doomu Parcelles Grand Médine Cambérène Yoff Ngor Wokam te supporter Franc nga ñëw may dooleel ko incha allah suñu borom may ñu ndam di wax nag fépp fu doomu Parcelles nekk rek le 16 ñu ngi woo ñëpp ñu génn 100% Parcelles mbër yëpp man maa ngi woo man góor sax bépp mbër bu dëkk Parcelles ñu ngi lay woo mercredi open press stade Parcelles waaw ñëpp ñu ngi leen di woo doomu Parcelles mbëru Parcelles ñu ngi leen di woo le 16 incha allah. waaye est-ce que jox nañ leen stade bi ndax léegi laa maire bi joxagu leen ko de. non maire bi nañu jox stade ndax ñun ak maire bi ñoo bokk stade bi moom dafay ñëw jiite ñu mais nag stade bi du pour kenn nit pour mbooloo bépp la pour waa Parcelles ndawu Parcelles ñi ñoo tax mu jóg. kon dinañu ko jox xam nañ ñun ay ndawu Parcelles lañ. macha allah ci di jëmale Parcelles kanam ci lañ bokk. macha allah jërëjëf maa ngi lay jaajëfal ok merci la